xamal ma ni fim ne day budon théâtre la da nan sax sage en scène ño ca dess nak ci dépom candidature ndegam ndar kep nañ ko l'enquête cordier nan kon fim ne kay kuy xalé demal fowi tribune yene kay nan kon motax it bari nañu fowi wala l'info nan kon ngir jëm 2024 wi race bu ñëk bi day fim ne fofé lañu daldi tollu tribune yene kay nan kon lu tollu ci ñaari témèr juroom benn fuk ak juroom ci ay candidat ño retiré won fi ci fim ne nak ak fi mbiri tollu danaka juroom fuk ci ay candidat ño daldi dem conseil constitutionnel déposer sen candidature le soleil yene kay nan kon juroom ñaar fuk ak juroom ñent ci ay candidat ño daldi jall nak ci conseil constitutionnel le témoin yene kay nan kon woro ak la nga xamni mom mo amone ci parrainage ba danaka lu jégué ñett témèr fak dem jëli fi ci nak fim ne ci ci pa ndaw ga juroom ñaar fuk ak lu tégu sleuf ño taxaw nak ñi dañuy dégat batou askan wi le témoin nan kon gatché nga la ma bugan gey dani ci parrainage bi wone nga ci bëgg bëgg deug deug tribune nan kon way ko doon sampali poster dañu rek ndigam las nan ko ñu ñew rek fim ne suñu yaram dafa tang ndax candidat yi ci bopam cet sage lañuy déglu bes bi le jour nan kon chance ñi nga xamne danaka ay candidat su tout dañ leen dipé ak ña nga xamne candidat yu pataay la leppay leer mbir yagatul vox populi nan kon alhamis gi bu 10h joté ci lañuy tambali nak defu tirage ngir xam deug deug kan la vérification di ñëk jall mamadou lamine diallo nan en tout cas candidature yi nga xamne sakkan nañ lool faaw nak ñu jël ci dogal go xamne dina tax yaama neex ak waxale après waye tam bëgg ne candidat lañu won ci élection présidentielle yi ñu jël ci matukaay ba fa ñu déggé waxu présidentielle ci réewum sénégal dañuy faq wala tribune yene kay nan man karim may sawad ak khalifa ababakar sall day daqé nan leen ci présidentielle bi nan leen acca ndax mambay ñang nak dal dinaay xam leen ni ñom ñaar nak bu nekké dafa am ay manquement yo xamne amna ci seeni amende nañu wote wat dialogue ngir fexé ñu doon candidat ndax dialogue bu ñëk neñu won candidat moko waralon ndax commission politique bi waxtane wul nak ci waxuk amende ya te waxuk amende yi nak faaw ñu wax ci wala ndax li nak mo na la nak ñaari gaay yi Dakar Times nan kon en tout cas parti démocratique sénégalais mom dara doxul congrès bu soxna yi nga xamne dañu waron samp Karim May Sawad def koy secrétaire général national dafa mujju daldi tabbi geej ngi xexo ci seen biir madame Wore Sar mi nga xamne danaka icône la ci parti démocratique sénégalais yene kay bi nan man kan denk renouvellement structure yi moko na ron sax saxé heureusement ba mu dem à temps ngagn sen secrétaire général élu bu section communale bu gueul tapé face colobar ñu daldi koy bédd ci téguñu ko fenn responsable yi nan lepp Karim ci bopam mo bëggul ku téggi ay kaddom dowa ga mu nekk di yonné message ka wax lañuy def li ci bopam mo tambalé yaq parti démocratique sénégalais genn responsable né dara Saliou Dieng moy violer texte yi ngir tek ay pion Karim May Sawad nak wara xamné buñu ko jappalé nak bayam Abdoulaye Wade tax du mom yene kay bi nan man en tout cas sen investiture ba xé xol mujjé ba mar day tali le quotidien nan man bobu agent judiciaire bu état bu Sénégal dal dinay def recours def ko nak ci autorité kay bu kawé ba ngir riguk turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi manila bañu né suba la date limite bi ci la agent judiciaire ba dal di def recours yene kay ma jambal nan man en tout cas téré Ousmane Sonko ngay xajam 24 heures yene kay jox carte professeur Sidi Alpha Ndiaye Sidi nan dougal Ousmane Sonko fimné turam ci liste électorale bi dar ab waref la ci réew mi yoon bu waxé exécuter rek té candidature Ousmane Sonko bek Bassirou Diomaye Fay bi amul lès ko mëna dindi ci réewum Sénégal mëntene la ca dess nak professeur Sidi Alpha Ndiaye né cet sage ci bopam dal di bayyi Ousmane Sonko mu dal di jall le soleil yene kay nan nga ju présidentiel ba mu am sénéra ma ngay xup ma nga nan digënté juroomi fan ci wéru janvier japp ñenti fan ci wéru février 2024 képp ku fi wax politique day dess rek sa ndig du yene ngi dégg képp ku campagne manila dess na dal ci sa kaw wolf ko di ñen dal di ma cierno Alassane Sall mom en attendant ma ngay wax ma nga nan attention ci ñi nga xamné japp nañ ne kenn mënta sacc ay élection ci réew mi le témoin yene kay nan kon ak lu mëna am mom Amadou Badey Pape Samba Mboub ma ngay xamlé ni mënta gagner ay élection ci réew mi lolu lérna yene kay bi nan man téréwul Souleymane Ndiaye bu S2D ma ngi ko dal di investir kérok ci sargal président Macky Sall ba nga xamné mobiliser nañ ba mar day tali ci la défé investiture né Amadou Bala fassiyene jappalé ci présidentiel bi Souleymane Ndiaye njital sap ko né dara ñaabari jël ndam ni tek ci loxol Amadou Ba Pape Samba Mboub ci la témo yene kay nan kon xana do xol Amadou Ba ci bopam mo mënta gagner présidentiel bi ci lu lèr tribune yene kay jox cadeau Abdoul Mbaye mu nan opposition bi day fimné amna nu sañ waye tam amna ñu chance ngir tey réew mi ndax Sénégal ci bopam ño bëggup chopité té bu sopité amul day sénégalais da ngeen door seen loxo ci ëkk té chopité gogé ngir mu am faaw opposition bi bolo doon ben fexé nak ba élection yi dal di jaar ci yoon lepp dal di lèr président Macky Sall nak nekul moy président dafa wara joxé ordre ngir ñi wotel Amadou Ba dédét ku mu neex na wotel ku ko neex té lolé ngir mu am faaw opposition bi bolé seen doolé ngir ñu mëna déjété ñi nga xamné ñoy sonal nguur yene kay bi média bi nan kon en tout cas opposition bi mom barna ci ño xamné takku nañ ba deugar né nana bokku
na ci ñom Abdoulaye Sylla bu ABS 24 yene kay bi nan man digënté jet privé ak yenen auto de luxe li la Abdoulaye Sylla candidat du gissé ci élection présidentielle bi waxtu waw le témo yene kay nan man fukk ak ben ci ay dëkk Dakar yo xamné ñi ngi ci ngéñeen ña ngay ñaxtu nak faté gi nga xamné suñu politique yi faté nañ leen ko ñuy dundu jahannama ci seen biir réew tribune yene kay nan man ngir soxna mëna démal seen bop Fatou Fay Gueye dal dinaay taxawal GIE Yaay Dia Agro Business danaka juroom ñett fukk ci ay million ñu financer ko soxna yi ngir ñu mënal démal seen bop am seen teggal guuy Fatou nan fimne joyenti état rek ndax état mën ta jappalé soxna yépp faaw ñen ñi duggal ci seenu loxo yene kay bi nan man direction de l'emploi yi ma nga xol fimne nees def ba xala yi seen xey mëna yomb ci réew mi Pam Modou Fall nan taxawal nañ plateforme bo xamne digënté métier yi ba ci walu salaire yi ak entreprise yi soxla noné lañ koy dal di défé ba wutum xey mi mëna yomb ci réew mi ba ci taxawal ay entreprise xol deug deug marché bi lan la gëna soxla lool lepp day nekk ci plateforme bo xamne xeyum ndaw ñi dal mom mo koy taxaju Alassane Ball ci tribune yene kay nan man nañ wax ci ciowal ndéla major djoufli ndax taxaw jiñ ko ndéla kessé day dal di yomb Alassane nan kérok ba nga xamne ndéla mi ngi def li ci réew mi amul benn yoon bo xamne suñu autorité yi dem nan saytu ji lolé xonees ko défé ba mu amé it pënd bu wuri ministère de la femme mi nga xamne sa bu joggé néñu mi ngi financer soxna yi lan mo tax deful ab communiqué nakarlu Alassane nan budé farat seenu candidat dal sa war nan ci waye tékkalé tout tank yek ak jafé jafé tout tank yek metti tout tank yi ak faatu dina len ci réew mo xamni néñu réewum téranga la Alassane nan li bu amone ci réew mu sérié lenen lañuy wax waye du li Sénégal nak moy réew mo xamné lu way neex def té dara dula ci fekk bu len faté ni ci tiwaawon service bañuy denc xalé ya takkon na fi fukk ak ben ci ay tout tank yu dogu judd dal di fay lak ba faatu té lepp nak négligence moko waral batay ban bop lañ ci coupe ben Alassane nan ak lu mëna am basta yene kay bi dé média bi nan man bala ngay wax basta kay waxal violence mi nga xamné mi ngi ci langue politique gi responsable gëm sa bop bi nek ci Malika ñu gën ko xam ci Afro danaka jégué won na Fatou ay posteru Bougane Gueye dañ la doon monté ci Malika ay ndaw ñoko fa fekk dal di ko fay songu ba mardi tali mané la dañu ko dooro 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 dooro